keroog la Jaafar jàng discours bi ne ko ayyuhal malik kunna qawman ahla jahiliya na'budul asnaam wa na'kulul maytata wa na'til fawahisha wa naqta'ul arham ne ko buur ñun dey ñooy waa kër yonti yàlla Muhammad pour ñu wax la sunu mbir ñun ay jaahil lañu woon bi ñu nekkee mag ñun ay nit yu réer lañu woon mu ne ñun dañu daan jaamu xërëm dañu daan lekk medd dañu daan def lu bon loo xalaat di njaaloo ko loo xalaat ci lu ñaaw dañu ko daan def mu ne dañu daan dog ak mbokk ñun xamuñu mbokk kii sama mbokk la duñu ko toppatoo wa nusiul jiwaara dañu daan lor sunu dëkkandoo wa yakulul qawiyu minna ad-daif ëpp doole ci ñun dafa daan nappaaje ak di noggatu ku mu ëpp doole fa kunna ala dalika hatta ba'atha allahu ilayna rasulan minna naarifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafa mu ne ci lii lañu sax ci mbon gi ba yàlla yabalal ñu benn nit boo xam ne ku ñu xamle fii ci Makka ñu bokk ak moom askan parce que Jaafar ak yonent ay doomu baay lañu mu ne waaye li ñu xam ci moom ci ndawam ba fii muy nit ku dëggu nit ku am jom nit ku wóor ku sàmm boppam kenn xamu ko ci dara caaxaan kooku moo xëy bés rek fa daana ila allahi li nu waxidahu wa naabudu mu woonu nañu wéetal yàlla musuñu woon a xam lool mu wooñu nañu jaamu yàlla wa naxla'u ma kunna naabudu nahnu wa abauna min dunihi min alxijarati wal awthan mu ne ñu nañu simmeeku ci xërëmu banta xeer yi ñu nekk nga xam ne ñoo ci nekkoon ak suñuy baay ak suñuy maam daan jaamu ay xeer ak i bant mu ne nañ ci simmeeku ba set wicc ndax lii dafa méngoowul ak nite wa amarana bi sidqil xadiisi wa adaa'il amaana mu digal ñu ne ñu na ngeen dëggu ci wax bu leen wax mukk lu dul dëgg mu ne ñu na ngeen am kóolute am kóllëre wa sillatir rahim mu ne na ngeen di fonk seeni mbokk wa xusnil jiwaari mu ne na ngeen di rafetal seeni dëkkandoo wal kaffi anil maharimi wa dima mu ne ñu na ngeen fegu ci def lu xaraam na ngeen moytu du tuur deretu jàmbur wa nahana anil fawahish wa qawli zuur wa akli maalil yatim mu tere ñu ñuy njaaloo tere ñu def lu bon tere ñu waxi mboosoo tere ñu wax lu dul dëgg tere ñu lekk alalu jirim te ñun dañu daan lekk alalu jirim wa xasfil muhsanaati mu tere ñu xas gor wa amarana an na'buda allaha wala nushrika bihi shay'an mu di ñu digal ñuy jaamu yàlla digal ñu bañ a bokkaale yàlla ak dara digal ñu julli digal ñu woor yàlla def ci kàddoom loo xam ne lu mu ñu tere rek ñu bàyyi ko lu mu ñu digal rek ñu def ko te ni mu ñu convaincre ñun ci sunu bopp daf ñu yéem te ku mu mës a toogal bu waxee ak yow ba noppi lenn rek ngay sentir ci li muy wax mooy lii mooy dëggu yàlla ñun ñëpp ñu topp ko ci voie boobu ñu ànd ak moom di jaamu yàlla bàyyi sàcc bàyyi wax lu dul dëgg bàyyi njaaloo bàyyi jaamu xërëm bàyyi yu bon yi nu daan def yëpp di ànd ak moom di jaamu yàlla waa dëkk bi ne ñu nañ ko bàyyi te topp leen ci xërëm yi ñu ne lànk nañu ñu ne ñu kon dootuñu fa dëkk bu neex bu ñu génnee ñu nangu sunu alal bu ñu taxawee ñu dóor ñu léeg-léeg ñu faat sunu bakkante du mujj fenn sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne ñu mi ngi dégg fii ci Habasha ci Éthiopie ne ki fi nekk ku maandu la nee nañu du noggatu ku néew doole mu ne ñu ne ñu ñëw ñu làqu si fii buur ñun de lii mooy suñuy tànk fii ñu yegg si fi ci sa keppaar bi ñu ñëwee léegi it gisuñu lu wóoteeg lim ñu seedeeloon ci yow bi Jaafar di daaneel discours bi bay siggi mi ngi fekk Najaasi ngi jooy ba sikki mam bi tooy xepp ngir yëg discours bi muy wax ni mu nekkee dëgg ak ñii ni ñu nekkee ay victime mu ne ko wallahi baax na ne ko am na lu ñu ma wax nee nañu da ngeen di saaga sunu yonent yàlla Isa di saaga way juróom wu jigéen soxna Maryam ndax am na lu ci seen diine wax mu ne ko wallahi ñun dey téere bi ñu yàlla jox daf ñuy imposer ne ku gëmul yonti yàlla Isa doo jullit dafa jël saar spécial tuddee ko yaayu yonti yàlla Isa suuratu Maryam commencé di tari suuratu Maryam Najaasi mujj di ko tab
di jooy ne ko wallahi lii ngay wax nii ak li ma jàng ci téere yonti yàlla Isa lu toll ni mbant su tuuti si ma yor doxul ci diggante boobu te maa ngi sentir booy wax li ngay wax fa muy jógee ne ma daan yëgee li yonti yàlla Isa di wax même chose laa ciy yëg ma xam ni ci dëgg ngeen nekk ne ko waaye mucc ngeen du ma leen joxe mukk waaw antum shuyumun wa tayru charri lam yashum ne ko yéen day mucc ngeen kenn du leen fi jëlee fii te boobu mi ngi am puissance lool mu woowaa Màkka ba nu ñëw mu ne seen alal ji delloo leen ko ñii duma leen jox ñii ñu baax lañu bàyyi leen ci li ñu nekk bëggunu jaamu xërëm bàyyi leen ci déglu naa seen wax te convaincre nañ ma man Najaashi daa mujj tuub te musul gisanteeg yonti yàlla Muhammad may na ko soxna Maariya yónnee na ko lu nekk ci alal keroog bi ñu xibaaree yonent ne ko Najaashi gaañu na fa mu ko fekk ca Madina dafa walbatiku rek taxaw jullee ko waaw ba léegi am na ñu koy def salaatul gaay te saxaaba yi taxaw leen ñu jullee Najaashi ku baax la woon waaye loolu li nga ciy déggee mooy liggéeyu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci buddee nit ci lëndëm gii yóbbu ko ci étape bi na gaa yi yóbbu leen seeni alal wallahi law jitumul ajbala min dahabin fa daaka lastu ubali laa wala asuli ne gis nga sunu montagne yu rëy yi montagne yu makka yi bu ngeen ko soppi woon or ak xaalis andil ma ko ngir ma jox leen ñii wallahi duma leen joxe mukk ci àddina dellu leen te ngeen bàyyi leen fi ñu jàmm yàlla li ëpp ci saxaaba ya fa demoon fa la ñu nekk ba dégg yonent gàddaay na ca Madina noona lañ jaaraatuñu Makka Xabasa la ñu génnee rek dem buddeeku fekk ji ko Madina moo tax sallallahu alayhi wa sallam liggéeyam ci lislaam dafa rëy